أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وإني أنزها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ñuy ziare mbokk yi di lañu jox seen wàccuwaay di li ñuy bëggee si weeru koor gi ñu dëgmal muy weer gu mag muy weer gu tedd muy sahru ramadan alladi unzila fihi quran hudan linnas wa bayyina min alhuda wal furqan muy weeru alquran di weeru kéemtaan di weeru yërmande waaye di weeru njëggale ñun si ndokkeele mboolem kuy jullit umma islam bi yëpp ñun si ndokkeel si weer gu mag gii ñu nekk muy ramadan. tey nag ñu indi leen émission bu am solo ñu tuddee ko yóbbalu koor. ñu fas yéene see jàngat lu bari si biiru koor lan mooy as-sawm la may koor lan moo aju si koor ay ngëneenam dëgg-dëgg la may koor balaa ñuy yegg dëgg-dëgg si mbir yi ñu dalal al ustaas mu ubbi jotaay bi moom leen dalal fas yéene waxtaan ak moom lu jëm si koor ak fànn yépp bu neexee borom bi kon ustaas ñoo lay ziar di lay jox sa wàccuwaay di lay bëgg bu baax. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin sayidina muhammadin alqail man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin ila yawmi ddin. Oustaz tabarakallah masha allah ñu ngi lay delloo nuyoo bu matale bi waaye nuyoo bu taaru bi waaye nuyoo bu barkeel bi seen mbokk xaaji Oustaz Moussa Diop fi ci daaray imam Alé Niang mooy nuyu mboolem soppee fa tabarakallahu fii si yéene seq waxtaan bi tabarakallahu ni ko sunu Oustaz waxe masha allah fa marhaban. waaw yaa Oustaz gannaaw gën la dalalee na nuyoo gu am solo bi ñu bëgg laa wax lan mooy as-sawm la may koor. waaw masha allah Oustaz as-sawmu fa tabarakallahu dafa am ñaari pàcc ci làkku arab beneen bi di dellu ci wàllu sharia. bu dee ci làkku arab ñuy wax as-sawmu huwa al imsaaku an al muftiraat al maanawiya wal hissiya min tuluu il fajri ila ghurubi shamsi muddata shahri ramadan. koor bu joxee baat bi ci làkku arab mooy nit ki jàpp mooy bàyyi lépp loo xamante ni day dog koor. bàyyi gi liy dog koor mooy yi nga xamante ni lu ñuy def lu ñuy yëg la am ci yoo xamante ni maanawiyam ci wàllu maana lay dellu dina ci ñëw incha allah mu tàmbulee ci fenku fajar ga ba keroog jant bi sox. waaye bu delloo ci sharia it ñuy wax ni ruknun min arkaanil islam ay rabion arkaanil islam mooy ñeenteelu ponk islam yàlla faratal ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon koor daa bokk si farata si ponk yi. koor mooy ñeenteelu ponk islam. mooy ñeenteelu ponk islam. waaw comme farata la si bépp jullit. farata ci bépp jullit. koor nu mu wàccee si yonent bi. koor yàlla mu ngi ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fi sanati shaniya min al hijra. masha Allah bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Màkka. dem Madinatul Munawwara at mooma nga xamante ni ci la ñu faratal julli at mooma ci la ñu faratal koor muy sanatu shaniya. yàlla subhanahu wa taala di wax ni ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. kon koor googu kutiba baatu kitaab ci luxa day firi bind waaye tabarakallahu dina firi tamit lu ñu dogal lu ñu farataal. bu ne kutibal mawtu alal xalqi fakam falla min jam'in wa afna min dool ca i'tazil boobu mooy dogal nañu ci dee ci kaw jaam ñi waaye kutiba bi loolu lay firi mooy farataal nañu tabarakallahu koor ci mbooleem jaam yi
comme nañu ko farataal ci ñi nga xeet yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitoon waaye lan li nay li taxawaa ngir am ak ragal yàlla xam naa dina ci ñëw mooy hadaful asaasi lu muy mottalee jaam ji aw ragal yàlla waaw al hadaful asaasi li nga xamante ne mooy objectif fondamental bi moom mooy nit ki mën cee amee at taqwa ndax yàlla subhaanahu wa taala moo ne ak lu mën a am wala aqibatu lil muttaqin masha Allah waaw mbir mi daal fi may final ba mujj gu rafet ñeel nañu ragal yàlla allah akbar lépp mu ngi dellu ci at taqwa kon koor day def taskiyatu nafsi wa tathiruha min al maasi te nit ki su muccee ci maasi yooyu yëpp fan lay mujj day nekk al muttaqi ko ragal yàlla kon koor day naj nit ki bakkenam di ko defal tarbiya pour defal ko taskiya pour mën a àgg ci taxwa nekk al insaanu muttaqi mooy koor dëgg-dëgg maa muñ la bu lay dolli sa ragal sa borom waaw nga xam ne koor daa ñëw rek pour ragal loola borom bi waaw kon nag lu am solo la waa Oustaz kan moo war a woor ak ku warta woor kan la woor war ak ku mu waru waaw su ko defee dafa am ay surut dafa am ay conditions ay sart bu njëkk bi mooy al islam bu ñu waxee da koor da nga alal muslimi kon bu ñu al islam kon alal muslimi day war jullit bi kon koor warul yéeféer bi du question nag warul yéeféer bi ni koor ñëpp la war waaye nag daayira bi nga xamante ne fa ñu reconnaître sa koor yéeféer bi bokku ci ndax yéeféer bi moom buy julli du compter ndax duggul si diine ji waaw jëlul yow mi nekk si diine ji la war jëlul caabi ya beneen bi alal aaqili ki am xel ki nga xamante ne daa am xel d'accord kon dof du woor koor daf ko war kon dof daal koor wàcc na ko cey dof waaw kon dara du ko dof moom koor du ko topp déedéet koor du ko topp beneen bi mooy alxudura da ngay am kàttan gi doo nekk aajis comme bu fekkee da nga am marat kon dugg nga ci ansaare ngànt ya kon da ngay nekk koo xamante ni xaadir nga doon waaw da ngay am kàttanu koor kon boo amul kàttanu woor doo woor kon ko koor waru am na ngànt déedéet am na ngànt mënatul koor kooku ngànt am na ngànt gars yi nag bu leen jaar di tapale de kooku am na ngànt am na ñoo xamante ne am nañ fit bi di waaw beneen tamit da ngay nekk at nax yi comme jigéen ñi min dam mi xayu di wan nifaas da ngay set ci deretu gasin waaye da ngay set tamit ci dereti règle deretu lekk waaw maanaam ki nga xamante ni règle am day wàcc kooku mëntu ko amatul koor waaw am na ngànt moo tax jigéen naan tey jigéen laa waaw kay kooku kon roog règle am la gis jigéen ñi xam gasin waaw woor waru ko kooku woor waru ko kuy nàmpal na am na ngànt kii nàmpalit moom it am na luñ ko tegal ci kanamam su ko defee loolu noonu mooy almordi a lañ koy tuddee dafa bokk ci ansaar yi almordi a kii nàmpal su fekkee moom mii nàmpal mën naa woor day daal di woor su fekkee gis na ni mëntoo ba am na sikki càkka bu doon bu njëkk sax ni ñu ko wax yéen téere mais léegi li gën a gaaw mooy ñu la laajal sa docteur bu ne mën ngaa woor nga woor su ne la mënoo woor waaye pour ñu leeral ko almordi a ki nga xamante ne day nàmpal su fekkee dafa ragal ci doom ji mais nag dafa ragal ngir doomam xelte ñaar su boobaa suy fay day génnee mudd nag booy jàng zakatul fitri dañ la arbaatu am daat mooy 100 ñu la arbaatu am daat mooy ñeenti mudd mooy ñaari kilo am nañu ko taawil sax ba ñaari kilo ak liibar ni nattukaay yi bokk ak yu mel noonu mais nañ ko gën a siiwee rek moom mooy liibar lay génne di ko joxal demee ni ceeb wala lu gën a siiw ci la ñuy kii ñoom insha allah rabbi kon loolu mooy mudd moom ndaw sax day nàmpal ragal ci doom dara da koy kii mais comme jamono fu ñu toll ni ci wàllu doxin jamono waaw man jigéen ji bu toll foofu mën naa laaj docteur am rek soo ne mën ngaa woor du am yenn effet su ko defee mën naa woor insha allah rabbi masha allah kon masha allah Oustaz si question gi am solo gi na tontu nga xamante ni question yëpp daanaka tontu na ko léegi Oustaz ñu bëggoon xam bu xamante ne kafaara war na la waaw su ko defee kafaara ki nga xamante ne da doon woor dafa def lu jéggi dayoo daa def loo xamante ne da koo teg ci ak tayeef nekkul njuumte su ko defee day fay woor ba pare ñu teg ko ci ay sanction ay daan yoo xamante ne daf koy tegoo su ko defee bokk na ci li koy waral ci lay njëkke lu koy waral waaw mooy al aklu ay shurbu amdan fi nahari ramadan nga xamante ne dafa tay lekk baa mu tay naan ko xotti na orma su ko defee bis ba moom yàqu na da koy fay waaye tay gam ko tay defee ko bakkenam loolu dañ ko ciy yar ci charia waaw dañ ko ciy yar bi mooy demee noonu waaw ci lay ñëw wala ki nga xamante ne tey jii aaye nañu ci bëccëgu weeru koor xam nga bokk na ci li koy yàq mooy jaxasoo ak sa soxna wala séq ak sa borom kër muy aljima fi nahar ramadan ci bëccëgu weeru koor yi kookay su ko defee def na ko ci ak tay wala atta xayyu amdan nga xam ne dafa joolu
mooy wàcc wi notu ko mais moo ko joolu moo ko def daal jublu ko ca moo jublu wàcc maa kay su ko defee kooku tamit mu ngi mel ne al aklu am dan kon kooram day yàqu si saa day yàqu léegi nag mu des nag fay gi mooy alxodaaw fay gi war na ko kafaara da kaa war fay war na ko pare ne summa kafaara léegi day fay ba noppi kafaara day fay pare kafaara bis ba da koy génn pare doo ko jublu ci kafaara ga léegi kafaara gi nga laaj nag nuñ koy defee waaw lan la kafaara ñetti façon la am na sawmu shahrayni mutataabi'ayni dañ koy tànnaloo su ko neexee day woor ñaari weer yi toftaloo ñaari weer lay toftal ñaari weer lay woor yu tegaloo ci benn fan bu mu tay woor dog ko waaw benn fan boo xamante ne moo ko tey dog ko boobu l'islam da ko ci yar mu war fay ko ba noppi woor ñaari weer yoo xamante ni day toftaloo sax loolu mit na de du am benn dog da koy toftale waaw wala it'aamu sittiina miskinan mu lexal juróom benn fukki miskin mu leel waaw leel mooy daanaka saraxe rek waaw kay sarax jox leen sarax waaw ci nekk mu jox ko mudd mel ni libaru mburu nga ca la muy ja kii la am lu demee noonu wala ceeb yi mel noonu nga génne ko jox ko miskin bu ci nekk wala itqu raqabatin mu'mina mooy goreel jaam boo xamante ni jaam bu gëm la loolu nag naa ko yëmmatul ku ne ci esclave nu mu amoon bu njëkk goree ko kon daanaka bi fi mu toll nii ci gën a jàppandi mooy it'aamu sittiina miskinan mooy leyal juróom benn fukki miskin kon kafaara googu daal day war nga xamante ni tay na dog kooram ci lekk wala ci naan wala mu jaxasoo ak soxnaam wala soxna si xal borom gëm te ñun ñoo ko tey su ko defee seen koor daal di yàqu fa tabarakallah dañuy fay bay daal di kafaara insha allah bi loolu mooy kafaara bokkut ak ki nga xamante ne day fay kase mais kafaara du ko wax waaw tabarakallah ak kuy fay kase moom du kafaara waaye fay rek lay def waaw am na kooku nan lay def ba loolu luy waral loolu waaw su ko defee am na ci yoo xamante ne du waral kafaara bokk na ca ci ngiru maay bi ñu nekk su ma ko tënkee mooy ki juum lekk maa ma juum naan donte yeneen ngir yi am na ñoo xamante ne ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis ñoom ci xadis boobu lañ tegtaloo mooy na continuer kooram yàlla ko leel yemale ko fa ñoom teguñ ci ak fay mais bu dee imam Malik li ñu jàngal mooy kooka juum na lekk baa mu juum naan ci bëccëg weeru koor su boobaa day fay koor ga yem ca day fay koor ga ndax dafa ko bakkeram moom daa juum lekk moom daa juum saa sam dafa wax ne waaw mu ngi noonu moom bokkul ko nga xamante ne moo tay lekk waaw kay kooku daa juum dafa juum rek xam na ñun daara jëmatu doon jàngee suñu oustaz moom premier weeru koor la nag waaw comme wàcce kaamil la tàmm moom bu demee wàcce kaamil ba ñëw rek day toog ci séet bi rek yónnee daa am benn kër bu koy jox ndox mu sedd rek yónnee léegi nag tëj ba jóg weeru koor mu jógee wàcce kaamil rek xam day sonn toog séet bi rek daal di yónnee ndox waaye oustaz daal naan na ba bot bi ba bidéel bi digg mu doogee fàttali ko moom war loolu moom jëfe njaay ni la ko daa fàtte woon waaw kon suñu oustaz boobu daa fàtte woon dafa juum léegi nag kooku day fay yem ci day fay yem ba la yéen a ngi sax kii ci lool mais nag Maalik daf ko def dañ ko wax ngir rek yare ko nit ñi ndax buñ nee rek Maalik macha allah am jàngale benn mbir la suñ nee rek ku juum doo ko fay bu yàggee njaay ni mën nañ ko la njuufee ni fa tabarakallah mën nañ koo fooyee fa tabarakallah di profité waaw du yàlla laal boolu maa ko fay dama juum woon loolu day xaw a doy waar waaw day xaw a doy waar tabarakallah imam Maalik nag ni kon kooku day fay bis ba su pare insha allah wala ki nga xamante ne fa tabarakallah dafa amee ngànt comme mën na ci koor gi ngàntam ñëw mel ne régal wala deeti gës yi mel noonu ñëw ñëpp tabarakallahu wala koo xamante ne almarid la ku feebar wala koo xamante ne musaafir la ci safar boo xamante ne bi jaasa fii alqasr waaw tukki bi muy tukki mat na arbaatu burut waaw 48 kilomètres ñii ne xawaalay 70 kilomètres lay tollool suba tukki boobu dana fa tabat ni ko sane ak jàngalee wóoru ko ne dafa am ñeenti fan yu mat ba su fay am tamit xamul kañ lay retourné nañ ko defee ci leeral ci alxasr salaatul xasri su boobaa ki salaatul xasri war rek su ko neexee fa tabarakallahu mën naa dog kooram ndax ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee as-safaru qit'atun min al-azab tukki dogeetu mbugal la léegi nag su ko defee kooku may nañ ko mu dog kooram waaye nag wa sawmu alayna ahab dañuy wax ni koor nag mu ne gën a sopp ko man moom nga woor lañ gën a bëgg waaye nag comme que dañ nit ku leen nit ñi bokkuñu température su la neexee nga dog sa koor ngir tukki métti boobu noonu kooku tamit dara kii ko ca day fay rek fa tabarakallahu su boobaa insha allah wala tabarakallahu ñun ñëpp bokk yam masha allah ko yow saas kafaara wóor ci masha allah si fi na daanalee na wax nu ngëneenu koor at lu aju si koor at li war a koor at ki nga xamante ni koor war na ko at ki nga xamante ni koor waru ko kon gone bu ndaw
koor waru ko war ko déedéet ndax xamal na loolu yëpp waaw ñu am si mbégte lool si xam-xam bu yaatu yi ak li nga xamante ne leeral na ko si kafaara alla say aju ak li nga xamante ne leeral na ko ku toll si nàmpal ak ku gis mbaax muy ay leeru yu am solo ndax diina day soxla loolu day soxla surtout si koor gi ñu nekk am na yu bëri xamuñu kon loolu day am solo waaye oustaz comme koor gi nañu tënkal ci lépp ñu bëggoon xam la mooy ngënee na mooy ku koy woor kuy woor koor yéen avantage nay am yéen promo nay am macha allah yéen ngënee nay am yooyu bëggoon nañ kaa xam fa tabarakallah oustaz bala maa dugg ci loolu sax ma toftal ci lël na le loo xam te ne léeg-léeg ñu bàyyi dañ ko faral di laaj da ci am problème lool waaw mooy man am za wa man am naa nga xamante ne dafa topp benn mbir topp bànneexu bakkenam ba mës yu génn ci moom kooku lan moo ko war ci koor ak nga xamante ni mënu yu moo génn ci moom mënu yi nag mooy li nga xamante yeta daf faxu di xuwa mooy day jëñu di gër ci nit ki ci doole bi saxwatin kubra kon kooku moom moo dellu fële kooku kafaara war na ko ku facc boppam lu maa doon ba génn mënu yum kooku kafaara war na ko day fay pare kafaara ci bëccëgu weeru koor waaye nga xamante ni mës yu moo génn doon saan benn mbir wala mooy waxtaan ak as corom wala yu mel noonu ba am lu tooy ci moom waaye aggul ci génnu mën yi kooka day fay bis ba kon boo kooka day bokk ci yi nga xamante ne benn day fay waaye du kafaara leer nañ ñi nga xamante ne seen alew demul fenn dañ koy faral di laaj tamit mooy oustaz dama doon nelaw ci bëccëg weeru koor yi yàlla dogal ma gént kon kooku du mas yu mën yi la mun da koy jaaxal kooka it dara waru ko ci ndax rufi atil xalam ala naay kii nelaw moom sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ñi wax ne yëkkat nañ suñu xalima ci ñoom kii nelaw moom moomatul boppam kon suba loola génn ci moom moo yëg ci bànneex ba yàqul ci kooram daara kooku fa tabaarakallah mokki jóge ci soxnaam xëye janaaba ci bëccëg weeru koor yi wala suba weeru koor gi dugg na ci koor gi te sa ngoogul wala tabaarakallah jigéen ñi si doon yu mel noonu ñoom ñëpp ñoo bokk yàqu ci seen koor dara ak ki te dina loolu génn ci moom waaye ki nga xamante ne dafa génne mas yi ci bëccëg weeru koor moo xam ci lu mu xool la lu mel noonu te tey ko kooku fay kese moo ko war waaye su nekk ci biir nag ba mën yum génn ci fa tabaarakallahu kooku day fay waaye day kafaara leeral yooyu tamit na ci doon ñëw fa tabarakallah suñu boroom si weeru koor gi kon loolu amuñu sa fay waaye noonu lañuy tëjee si buntu bi ñu tuddee ko yóbbalu koor ñu dalal ci oustaz mu defal nu ay jàngat yu am solo si koor noonu nag lañ koy tëjee ba ëllëg si beneen émission si beneen jotaay si beneen boroom xam-xam ñu defal na ko incha allah kon sëfu ramadan al mubarak ayyaman ma'dudat فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم
ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.